ca ñun waa Touba ñun sañu ñoo def lu toll ne tar fatal ay na lu toll nii lu dul Baay Faal ñëw fëgg suñ kër dajj suñu porte jël ñu yóbbu. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñoo ngi nuyu waa Sénégal rawatina mbokki Touba di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal te màggal nga xam ne moom la ñu génn lépp lu ci waay def ci lu baax yàlla na la ko yàlla ful ci barke Seexul Xaddim mi nga xam ne moo taxoon nga di ko def. di ñëw rek di fi def benn vidéo bu gàtt ci par rapport yenn image yi nga xam ne gis nañ ko bi màggal gi jàllee ak léegi muy ay mbumbaay yoo xam ne dafa mel ne dafa am ñoo xam ne kenn ku nekk ab dalam daal dafa woote mu mel ne ay comme nuñ koy waxee ay jonganteeg ay yooyu sañse ay affaire yooyu ba comité bi nga xam ne moo jiite organisation bi sax moo yore organisation bi sax seen njiit wax na ne bu déwénee danañ ci jël ay matuwaay yoo xamante ne seen képp koo xam ne caaxaan moo la fi indi suñ ci amee ndigalu sëñ bi dañ lay génnee muy lu am solo loo xam ne war nañ koo dëggal quoi jëfe ko. beneen bi ci des mooy presse bi nga xamante ne si ñoom dafa am ñoo xam ne dañ leen di topp maanaam ñi nga xam ne ñoo ñëw di màggal si presse bi dafa am ñoo xam ne ñoom la ñuy topp ñoom lépp luñ def moom la ñuy wone lépp luñ def moom la ñuy filmer dugal ko au lieu ñu dem fi nga xamante ne si ne fela Hizbut Tarqiyyah nekk di jàng xasida parce que Touba du maanaam Hizbut Tarqiyyah lañ gën a miin ci toog di jàng xasida maanaam di ko yëkkati. mais am na yeneen kuréel yu nekk biir Touba yoo xamante ne si duñ Hizbut Tarqiyyah te bu màggal jotee dañuy daje di def ay kuréel di jàng xasida am ci ay daara yoo xam ne maanaam bi màggal gi bi maanaam safar bi première safar rek bi mu commencé chaque jour dinañ bind benn kaamil loolu nga xam ne loolu luñ war a mën a wane la. te loolu yaakaar naa bu fekkee presse yi nga koy wane tim presse yi maanaam bariwut yi koy wane mais ñoom yiñ gën a mën a wane mooy folklore bi nga xamante ne seen mi ngi am Touba maanaam diw dressé na wala diw sànce na nangam diw am na ku koy bàkk mu koy baatare xaalis man jàpp naa ne màggalu Touba ay baatare xaalis amu ci aw yoon même bu fekkente ne dangaa am woo ab jàngkat mu ñëw di la jàngal ca yàlla rek tax mu lay jàngal ak màggal bis bi nga xam ne moom la Serigne Touba woote ñëw leen sant la ma suñ boroom soo koy joxub xaalis war ngaa mën a nekk ba wéet yaag moom wala nga jot ko téléphone léegi ku nekk mën ngaa envoyé xaalis nit ci sutura ca kenn du ko yëg nga wéef ko li nga koy fee wéef ne ko lii kat maa ko barkeeloo ci li nga defoon mais màggalu Touba ñëpp toog ñuy way ngay baatare man na ku nekk ci tànn biir wala ku nekk ci beneen xew dëgg la màggalu Touba sant la ak bernde cant gi moom pasiwul lu dul jàng alxuraan jàng xasida salaatu alal nabi sikkar ci turu yàlla julli ci yonente bi loolu mooy cant gi bernde gi nag mooy li ngay jox nit ñi ñu di ko lekk loolu mooy bernde gi loolu la Serigne Touba woote mais leneen lu ci nit def lu dul loolu yàq nga màggal gi. comité bi nga xam ne moo yore organisation bi li mu wax nii na ko dëggal ca na ko maanaam na ko def muy dëgg ci moom ca bu mu ci dellu benn ginnaaw presse bi nga xam ne si dañoo ñëw ñoom pour topp ñi nga xam ne folklore dong moo leen indi bu leen jox autorisation bu leen jox benn licence pour ñu mën a filmer ci màggal gi. waaw ci képp koo xamante ne si ne war nañoo mën a fexe ba bépp dal boo xam ne ñoom xam nañ leen ñi koy def xam nañ leen fépp fuñ dal ci Touba war nañoo mën a am kenn koo xam ne dana fa nekk koo xamante ne si ne lépp lu mu fa gis loo xam ne jaadugut mu woote ñu ñëw jël si ñu ñëw tas ko. parce que ñun ñi dëkk Touba ñun am na loo xam ne sañu ñu ko def buñ ko defoon tey Baye Fall ñoo nu fuy fekk ca du bisu màggal léegi en tant que bisu màggal nag ñoom ñu ñëw di ko def ca kenn du leen wax dara suñuy soxna buñ ko defee ñu jël leen yóbbu
ku fay ngénte tey nekk fa di tàccoo ko fecc ñu ne Baye Fall ñëw na da ngay daw. gone yi di def ay réception ku ci def réception véhicule nga koy def véhicule nga koy def doo tëgg doo fecc doo musique. tey nag ay jàmbur ñëw ba ci bisub Serigne Touba bi nga xam ne moom la wootee ñëw leen sant la ma suñ borom ay jàmbur jóge ca àll ba ñëw ñoom am fitu di def loolu ci kenn du leen wax dara. léegi xanaa kon waa Touba ñoom ay otage lañ leen jàppee. ab jàmbur sañ a ñëw def lu ko neex ci biir dëkk bi mais waa dëkk bi ñoom sañ ñoo def loolu. nañ ko seetaat waaw ñi yore organisation bi nañ seetaat loolu bu baax. Baye Fall yee tamit seen bopp nañ seetaat loolu. Baye Fall dañoo war a am ab liggéey ci màggal gi ñoom itam. ab liggéey lañ ko war a am ci màggal ga parce que waxuñu benn gan ñu ngeen di ko bundu xataal wala ñu koy teg loo xam ne naka su dund mais gan gu ñëw ngir màggal si dong yam ci màggal nañ ko bàyyi mu màggal. mais gan gu ñëw bëgg nag nuñ koy waxeeti xolli gunóor ñu yemale la sa place loolu mooy dëgg. waaw presse bee tim nañ xam presse yi nga xam ne dañoo ñëw pour wane bisu màggal gi ak ñi nga xam ne dañoo topp nit a leen indi ne kaay leen jël ma nañ xàmmee ñooñu wasalaam.